tey ci suba laa ko wax. ndeysaan suba laa ne ko Papa Keba damay tudd. ma jarul nga ma ko wax dinaa ñëw parce que sama doom la. da ngaa baax. yal na yàlla suturaal. yal na yàlla taxaw te nag musuma dem soirée ci àddina. Keba daa baax man ak yow. musuma dem soirée mais li ma ñëwal dinaa la ñu ma sa xol bi sedd. lii mooy nit bu amee bés. xawma la nga xam ko wala nga bokk ak moom bul bokk ak moom dara sax mais ñëwul ko ci bésam parce que bés bi rek mooy sa bés ku ci ñëwul bàyyi naa la. barke Seydina Muhammad doom yombul. yàlla may ay seex nag da nga koy ndamoo di ko sagoo di ko def lépp nag. Papa Keba damaa taxaw damaa sagal damaa sotal di nuyu sama xarit nag. gis naa dooleem gis naa woote muy Adamo. taxaw na ma ci lépp yónnee na ma xaalis. teral na ma yiir na ma aar na ma billaahi wala 1 million 500 la ma yónnee. barke alxuraanu karim te nit loolu lay nitam. Adamo 1 million 500 la ma ne na ma am Pawlish. billaahi te war na ma ko jiw ma ko mais damaa defal lu baax jiwul ma traga. xam naa ne li nga wax nii ci Adamo. dëgg la ci yow donc dama ci profité. bii fi toj na fi. di ko félicité moom Adamo parce que Adamo comme aw ma numéro. li nga wax ci Adamo rek xam naa ne dëgg la ci yow. dëgg la ci man de. dama fiy jaare man di ko félicité mais dama amul numéro. te li ñu daje Europe yëpp moo may yee sax dama jógal heure jot na pour ma joué ji. numéro am te jotuma am numéro. dëgg yàlla Adamo maa ngi lay félicité. di la wax nga yàlla na la jéggi waaye li nga defal Pawlish mii ñëpp nga ko defal Sénégalais yëpp nga ko defal. ñëpp a kontaan. ñëpp a kontaan te Pawlish Mbaye ni mu koy waxee dëgg ci moom. mais Adamo encore une fois félicitation man dinaa fexe nu ma joxe sama cotisation mais yow. waaw yow da ngaa baax yow da ngay sama da ngaa saay mais yow sa. xol baa rafet yow da nga am sens. ma bëgg la man. te yow damay sa nijaay di sa baay ca Pikine. boobu lii yëpp amul lii amul de. boobu lii yëpp amul. mais ànd ak boos bu ko fàtte mais nga jàpp nit ñi nax nit ñi nax nit ñi nax nit ñi. ba bokk ba bokk nax nit ñi nax nit ñi ba jël xale bi nax nit ñi nax nit ñi ba yàlla mel ay seex. parce que wàccil micro man ñoom ñaar ñi ko ndawtal ci ay géwél kenn dama ndawtal ci géwél ay ta kenn dama ndawtal ñoo ñi ko ndawtal ci ay géwél xew bi ñoom seen xew la ay ta maa ngi ñëw Cheikh bés bi nga am ci àddina ay tay mooy sama lépp sama àdduna tey su ma deewoon ma di leen wax ne mi ngi wax lu mu ragal. non bu dul loolu sax nit la suñu borom bi defee nga xew c'est am di jàmm rek ñu gis. dëgg la ndax ku la ki ñaanee ñëwal sa bis. xamal ni kooku. am na fi turaay la. waaw am na fi turaay la mais Cheikh nit ku baax la. barki Cheikhou Khadim man Cheikh Mbacke la yow. nit ku baax la nit ku am xol la c'est que des fois di nga dëgg benn dëgg boo xamante ni boo waxee nit ñi duñ dégg sens nga yow dëgg bi la ñuy wax te nit ñi dañoo war a toll foofu te dañoo toll ci Sénégal boo xam ne dafa bëri ay yàqkat ñoom ay defarkat mais di leen xamal ni fii ku fi teew rek gars yi kontaan nañ ci yow ndax muy Cheikh Mbacke di man fu mu toll nii ñun ñoo war a dalal ganu police yi di leen gunge di leen gàttandu di leen dugal di leen génn ndax nit moom ni mu toll ci yow rek nga toll ci moom yi Cheikh wax dëgg la daañu daataay gisoo man Fata la maa ngi gis mais dañoo taxaw ci naaj di ko jëm risque mais presse la presse aussi kenn amul ci yéen seen waaw mais xam nga dama kontaan rek ndax dégg naa ñu ne Bijou Ngoné la ak Seydina Mohamed sama yaakaar sëñ Touba moom la liggéey ba mu def ko ni mu ko def kon nag Pawlish wax dëgg yàlla kontaan naa ci tudd gi di kontaan ci jaara bi nga xamante ni mooy sëy Pawlish xamante ni doxaan nga ba sëy bi ba am doom lépp dama koo fekkee nee naa la doxaan gi ba sëy bi ba am doom ji lépp laa fekkee kon war naa cee mën a wax moom it mu dem ci kër gu baax jël fa soxna muy kër Seydina Limamou xam ne diine lañ xam ak lu baax ak jaamu yàlla kon Pawlish bu dikkee jël fa soxna kontaan naa waa seex yi war na ba pare seex yi naa laaj Pawlish seex yi fu mu jógee ndax seex yombul est-ce que Pawlish amul benn doom boole ko ci ndax waaw kii mooy Duudu Faramaare
Doudou moytul sauvé na ans. Cheikh Mbacke bu waxee ñu nawul lu ci teg ndax mooy doomu ndeyu Pawlish. Ndeysaan ñu ngi ñaanal Pawlish doomu yàlla leen judd ba ñu teral seen baay ak seen loolu neex na de. yàlla jàmm am. loolu neex na de. ñun ñëpp benn lañ. loolu neex na de. loolu neex na de. takk deretu Seydina Issa Rouhou Laye kon kooku xam na fi mu jëm parce que boo déggee yu ci bëri ay indi dañ maa jàppee ay dof may wax waxi dof tey ba dem yow lu fenn fii kon ngay xam ni nit li muy jëf ci écran ak boo ko fekkee këram dafay wutee tey bésam bi kilifa gu ne nekk moo ko ji nit ñi nag te aussi moom ci boppam noonu la mel kon dañu am ci bari loo xamante ne bi bu fekkee am na tamit mu jël doom ji tuddee ko koo xamante ne bi magam la xaritam la muy Bijou Ngoné dañ ciy sant yàlla parce que bari na ci ñoo xamante ne bi heure bu ñu xewlee rek dañuy changer méthode changer beneen jafe-jafe beneen image boo xam ne bokkut ak bi ñu nit ki yombul xarit yombul aussi xarit bi nag lii dafay gën a dëggal digganteem ak Bijou Mbaye di ñaanal yàlla bébé bi yàlla na yàlla aar leen yàlla defal ko sutura aussi tamit bàyyi ko ak soxnaam ba suñ borom def ci jàmm ak li mu nam salaamaaleykum jërëjëf